dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 Serigne Bassirou Gueye dafa mel ni respecté wul sax sénégalais yi nga xamante ni ñoom la jàkkaar looloon tey ni day def conférence de presse ngir indi ay leeral ci kat nee na li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax ci moom depuis ñaari at yi ñu génn yëpp neen loolee kat ay tuuma la yoo xamante ni kii di Ousmane Sonko daf koo teg ci kawam moom Serigne Bassirou Gueye nag ñaara mën a am respecté wul sénégalais yi wala dafa jàpp ni kat moom mii di Serigne Bassirou Gueye moo nekk procureur général bu Sénégal ba tey ngir kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko tey jàkkaarloog journal yi première jàngat bi ñu ciy njëkk def dañuy jàpp ni moom Serigne Bassirou Gueye dañ koo waxloo sun xalaat boog lan wax yaakaar nañ ni dafa mel ni dañ koo waxloo ndax it gis nañ yenn média yoo xamante ni dañoo xaw a féete ci état bi nin doon promouvoir di xam teel a xamle li nga xamante ni mooy conférence de presse bi nga xamante ni waroon na koo def tey kon buñ ko gisee mu wax tey suñ xelkat day xaw a ñaaw dañuy xaw a ñaaw njorto ni kat moom Serigne Bassirou Gueye mi est-ce que du dañ koo waxloo ndax kat ñaari at tepp bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko moo ngi koy wax lii mu koy wax ci nga xamante ni da di ay mbir yoo xamante ni du koy gën a takkal moom Ousmane Sonko moom ni Serigne Bassirou Gueye daf koo def ci li nga xamante ni mooy PV bi boobu ba léegi kenn déggu ko mu wax kon tey buñ ko déggee rek moom Serigne Bassirou Gueye mu génn ni day wax xel dina xaw a ñaaw ñu posé question ni est-ce que du moom Serigne Bassirou Gueye mi dafa am ñu ne ci ginnaawam waxloo ko loolu ab question la bu ñuy posé xëy na ko am réponse lu mu tontuñu ci beneen bi tam moom Serigne Bassirou Gueye mu tudd biir wax ji mu ngi ciy xamle bu baax a baax naa kat man damaa am sama njaboot pourtant moom Serigne Bassirou Gueye fàtte na ne Ousmane Sonko moom itam dafa am njaboot waaye moom Serigne Bassirou Gueye mi bu leen fàtte ni mooy procureur général wala moo ko nekkoon fii ci Sénégal te kenn ku ne xam na ni Sénégal ba mu dalee dox ba léegi procureur général ak mboolem institution yi rawatina li nga xamante ni mooy judiciaire bi képp koo xamante ni rek da ngaa nekk en pouvoir day mel ni kat dañuy xawaraay ci jëmale ci sa boor ndax bu leen fàtte ni ki ñuy wax Alioune Sall di rakki président de la République doonoon ko fi tuumaal millions yu ay milliards yu bëree bëri ci rek mbiru pétrole bi ba tey kenn déggul kii di procureur Serigne Bassirou Gueye woolu ko ndax boobu procureur dees na ko jàpp ni kat kii procureur la boo xamante ni mu ngi doon jubal fa nga xamante ni fa la nekkoon loolu question la coowal milliards yi nga xamante ni ñu ngi ko doon giñ Alioune Sall ba kenn ku nekk naa ka Alioune Sall suñuy 400000 ngir jàpp ne bu ko Sénégalais yi séddoo woon kenn ku ne dina am 400000 am bu rafetoon na sax moom Serigne Bassirou Gueye mii fi nekkoon procureur général nga xamante ni ku sëxët sax si opposition bi muy woolo buñ la xawee jaay doole tuuti sax des fois ñu la lay tëj ci kasa bi ci loo xamante ni ñi ànd ak Macky Sall def nañ lu ko gën a pire waaye milliards yooyu nga xamante ni doon nañ ci tuumaal kii di rakki président de la République kenn ba tey déggul moom Serigne Bassirou Gueye mii mu woo ko sax déglu ko ci donte ko da koy seetal mu bàyyi ko mu dem ndax kii ma des na koo jàppe procureur ni bu procureur bu jub la woon yeneen ak yeneen ñaati nit lañ jàpp ci opposition bi sa xëtal rek ngir ànd ak Macky Sall ñu woolu la boo def la ñu tëj la ci kase bi fàtte la fa waaye nekkal ak état bi defal nan la tuumaal alal lum bari alal jën la tuumaal kenn du la déglu ba tey te loolee mooy feeñ ci ba ci procureur bi nga xamante ni moo fi nekk ndax it kenn ku ne xam na ne 94 milliards yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yàgg tudd te OFNAC bu njëkk dëggal ci seen rapport ba tey kenn déggul procureur bi fi nekk woote ji waaye li gën a pire it muy milliards yi nga xamante ni rapport Cour des comptes fesal na ko ni ay milliards yoo xamante ni dañ koo luubal ci li nga xamante ni mooy Covid 19 bi mooy gestion Covid 19 ni ñuy doon régler li nga xamante ni mooy mbiru coronavirus bi fi jaaroon ba tey kenn déggul procureur bi fi nekk mu wax si dara kon Serigne Bassirou Gueye dafa war a respecter li nga xamante ni ñooy sénégalais xam ni kat ñim jàkkaarloo loon dun ay dof moom bu fekkee dafa bëgg dof na ko wëri te xam ni li mu wax fii moom mi ko wax sax gëmu ko xañ na wax na ngir bëgg seetal boppam waaye bu ma doon moom mu dem toogi te xam ne lii mu wax 99% ci sénégalais yi gëmuñu ko jërë ngeen jëf